bismillah dellusiwaat nanu sunu jotaay bi ñuy duppee xam sa diine ci saw làkk. tey mooy sunu juróom ñetteelu bind nuy sukkandiku ci téereb Sëriñ Tuubaa bi de tasawudu sixaar. léeg-léeg nag seetlu ngeen ne danañ ci yokk loo xam ne nekkul ci téere bi ngir bëgg lu gën a mat. démb jàngoon nanu ay tàqatle ak leeral ci lu jëm ci wàllu sangu janaba ak ya ko jiitu woon, waaye waxoon nañ nag ne jullit bi jaamu yàlla yi muy def war naa xàmmee farata ya ak sunna ya, ndax farata kat mooy loo xam ne mënta ñàkk faawu nga def ko. boo ko defut la ngay def mën naa yàqu, te kon la ca tege mën naa yàqu. bu doon jàpp la, njàpp ma boo ca bàyyee farata njàpp ma baaxut, te boo jullee julli ga du baax. bu dee julli la, julli ga boo ca bàyyee ab farata julli ga day yàqu te doo ko xam. kon nag war ngaa xàmmee farata yi ak sunna yi. kon nu ñëw ci faratay julli. nu laaj daan ne waa nun de dañuy laaj faratay julli ñaata la. loolu mooy laaj bu njëkk bi, ñaata la. su boobaa mën ngaa tontu ne faratay julli de fukk la ak juróom yoo xam ne dees na la ko limal benn teg ca benn ba mu jeex, fukk ak juróom. nga bàyyi xel nag ne am na ci ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñoom fukk ak yent rek lañu lim muy 14. am ñoo xam ne lim nañ ba fukk ak juróom benn, waaye yooya daanaka ak wuute gu amul solo lool la. kon yow daal jàppal ne faratay julli bu ñu laajee ñaata la neel fukk la ak juróom. fukk la ak juróom. ñu ne la kon limal nu dégg nga daan ne ba ca njëkk mooy yéene. yéene mooy lan? nga ne yéene mooy teewlu sa xol, mooy li nga jublu ci sa xol, loolu mooy yéene. bi nga taxawee julli tisbaar moo nekk sa xol, kon loolu mooy yéene ja. julli takkusaan moo nekk sa xol, loolu mooy yéene ja. yéene deesu ko wax, waaye danga koy fas ci sa xol rekk nag. bu fekkee nag yow sama xel daa neexut ba boo tudd yéene ji dalay indil ay jafe-jafe, kon nag mën nga ko tudd. waaw daal ne fas yéene julli tisbaar. boo yéene nag bu fa nekk naan ñeenti rakkaak juróom benn rakkaak nangam. waaw loolu jëru nga di ko fa fas. kon yéene moo ca njëkk. ñaareel bi mooy lan? mooy kabbaru armal mooy ñaareel bi. ñu ne la kabbaru armal mooy lan? nga ne mooy kabbar bi ngay njëkk a kabbar nga xam ne moo lay dugal ci julli gi, mooy baatub allahu akbar. loolu mooy kabbar. bu ñu la laajee luy kabbar bul wax mooy yëkkati loxo yi de déedéet, yëkkati loxo yi du kabbar. ñu bari nag loolu lañ jàpp, waaye baatub allahu akbar nga wax ko, loolu boo ko waxee rek kabbar nga. kabbar yi nag daa bari, waaye nag bi ngay ubbee julli gi nga xam ne moom ngay njëkk a wax, boobu la ñu tuddee kabbaru armal, mooy kabbar bi lay dugal ci julli gi, boobu mooy farata. yee ca des yépp nag duñu farata. waaw booy jàng sunna ya da nga ko jàng. kon nee nga ñaareel bi mooy kabbaru armal bi. ñu ne la luy ñetteel bi nga ne mooy taxaw gi ngay taxaw di wax allahu akbar. kon bu fekkee ne feebaroo laggiwoo dara jotu la, dañuy bëgg booy wax allahu akbar mu fekk nga taxaw, waaye bu fekkoon daa fekk nga toog kon du baax. kon taxawaayu kabbaru armal. ñu la ñett ngi noonu. luy ñeenteel bi nga ne jàng fatiha mooy ñenn yi di ko tudde bismillah tuddul bismillah al fatiha la tudd. al fatiha waaw man mokkal naa bismillah ngay dégg ñuy wax, mokkal naa al fatiha la ñuy wax, la mokkal naa fatiha. kon jàng fatiha ba mu jeex farata la tàmbalee. la gën nag mooy nga tàmbalee alhamdulillah te bañ a tàmbalee bismillah. waaw bëgguñu ngay nekk ci jullik farata di naan a'uuzu billah wala bismillah. dañuy bëgg rek nga tàmbalee ne alhamdulillah. waaye teewut nag boo gisee ku koy wax ba tey baax na de. waaw bul ko sikkal kay ba tey baax na, ndax wax ki du yàq dara ci julli gi, waaye bu dee ci yoonu Maalik ñoom dañ koo sib, dañ koo taamul ci julli farata. kon jàng faatiha ba mu jeex njàng mu wér nag
njàng mu wér. yaa ngi lim de nee nga jàng faatiha mooy ñeenteel ba. war nañ laa laaj nag ne la waa yow moom jàngal nu faatiha ñu dégg ba xam yow faatiha ju wér. ndax jullit bu nekk gën jaa néew faatiha ju wér a wér war nga ko mokkal. moo tax foo toll boo gisee koo xam ne borom xam-xam ne ko déglu ma jàng faatiha ba xam ndax faatiha kat bu baaxut julli gi mën naa am lu ca nekk. faatiha ju wér te ñu bari dañ koy yàq rek. kon nu jàng faatiha nga dégg ko. alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. waaw kon nga bàyyi ci xel waaye boo ñëwee daal alhamdulillahi rabbil alamin daal di wax loolu baaxut dañ koy tere. waaw loolu dañ koy tere. nga wattandiku ñi nga xam ne ñaan iyaaka nax badu loolu njuumte la. waaw naa la ñuy wax ak bu du bul wax naa ba déedéet naa bu du. wa iyaaka nastain du nastaqiin ñenn ñi xiin la ñuy wax. ihdina am na ñoo xam ne ii la ñuy wax ii dinaa njuumte la. waaw ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. akay fatiha jàng fatiha mooy ñeenteel bi. ñu ne la luy juróomeel bi nga ne taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha diggante bi nga taxawee di tari fatiha taxawaay boobu moom it farata la. léegi boo néegoon ba war a jàng fatiha daal di sëgg jàng ko jàng nga fatiha de waaye da ngaa taxawut wala nga toog jàng ko jàng nga fatiha farata ji wàcc na la waaye taxawaay ba moo ñëwut. loolu nag mooy ku ko man bu dee ku feebar nag mën naa tëdd di ko jàng wala ku ay tànkam am jafe-jafe mën naa toog di ko jàng kooku waxuñu ko. kon juróomeelu farata bi mooy di taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha. ñu ne la luy juróom benneel bi nga ne mooy sëgg rukkoo jàpp say óom jël sa yaari yoxo nga ngëpp sa óom yi waaw sa tànk yi waaw sëgg bi nag dañuy bañ nga sëgg bu baax sëgg mel ni ku yërlu sa tànk yi dañuy bañ nga sëgg tuuti nga xam ne sëgg ba àggut déedéet dañuy bëgg nga sëgg bu balancé sëgg boo xam ne dafa yem. kon rukkoo boobu farata la na nga ko xam. ñu ne la luy juróom ñaareel bi nga ne mooy siggi ca rukkoo ba nga siggi ca rukkoo ba bu fekkoon dangaa rukkoo rek daal di jàll noonu dem sujjóoti kon julli gi baaxut ndax siggi woo faaw dangaa war a siggiwaat mooy juróom ñaareel ba. waaw luy juróom ñetteel bi nga ne sëgg sujjóot maanaam dem sëgg teg sa jë ak sa yaari loxo ak say bët ak sa ceti dànk lépp nga sëgg sujjóot boobu yi farata la. waaw bu dee góor nag bëgguñu muy sujjóot di naj jëmmam ci maanaam mel na ko jëmmam yëpp takkaloo dañuy bëgg nga xaw a andu nga xaw a sa loxo yi xaw a ubbeeku tuuti sa tànk yi xaw a ubbeeku tuuti nga yóotu xaw a jëm ci kanam tuuti bañ a sujjóot ful jege rek loolu lay jege nga sujjóot bu baax mooy juróom-ñetteel ba sëgg sujjóot. luy juróom-ñeenteel bi nga ne siggee ca sujjóot ba kon boo sujjóotee benn siggi woo daal di sujjóotaat baaxut waaw baaxut kon faaw da ngay sëgg sujjóot siggi bi mënta ñàkk mooy juróom ñeenteel ba waaw mooy juróom ñeenteel ba sëgg sujjóot siggi sujjóot mooy juróom ñeenteel ba. luy fukkeel ba nga ne fukkeelu farata bi mooy lan mooy bu fekkee imaam da lay jiite da ngay yéene roy ci moom maanaam booy julli fekkee yow da ngaa bëgg a ne ànd ak imaam loola ca tàmbali julli ga nga koy yéene waale ne sama julli gii kat damaa bëgg a ànd ak imaam bii loolu sa xel rek boo fekkee imaam bi taxaw nga taxaw ci ginnaawam rek loolu mooy wane ne kon da ngaa bëgg a ànd ak moom. kon nag boo doon julli yow dong nga xam ne ba ngay tàmbali moom da ngaa jàpp ne yow dong yaay julli boo xasee ba kàbbar kooka même bu imaam ñëwaatee di jiite mbooloo mi doo mën a jekk-jekk rek raaxaloo ànd ca déedéet ndax yow da ngaa tàmbali woon sa julli bopp
xanaa kon nga sëlmal yéene waata ànd ak moom kooku mooy fukkeel ba kon nanu yem ci fukk yooyu mu desanu juróom waaw juróom yooyu ñu jàppal ko idda kon nu baamuwaat ko faratay julli ñaata la nga ne fukk la ak juróom lim ko nga ne yéene kàbbaru armal bi ak taxaw gi ngay taxaw di kàbbaru armal bi jàng faatiha ak taxaw gi nga taxaw di jàng faatiha sëgg rukkoo ak siggee ca rukkoo ba sëgg sujjóot ak siggee ca sujjóot ba muy juróom-ñeent ak bu dee da ngay julli ci ginnaaw imaam nga yéene waale ko nga yéene roy ci ilimaan li da nga koy xam-xam gu wér xam ne yii ñu la tuddal lépp ay farata lañu su ko defee da nga xam degré ba buñ mën nañoo dem bay jàng farata boo ko bàyyee ci julli noo koy defare ak boo bàyyee sunna noo koy defare kon loolu moo di bind bi nu jàng ko ba ku la bettoon ne la waaw rukkoo lu mu doon nga ne ko loolu faratal ku la bett ne la yéene mooy lan nga ne yéene kat mooy li nga fas ci sa xol rek mu nekk sa xol bi loolu mooy yéene kàbbar armal mooy lan nga ne mooy nga wax baatub allahu akbar waaye yëkkati sa loxo yi nag loola du farata loolu dañ kaa sopp rek te ñu bari dañuy yëkkati seen loxo duñu wax dara waaw liñ lay bàyyiloo xel fii mooy kàbbaru armal faaw baatub allahu akbar da nga koy wax mu leer nañ dara waru cee sikk waaw boo ñu daan allahu akbar comme ni ko ñenn ñi defee njóobeen yu tàyyeel yi ñu ne allahu akbar loolu baaxut de loolu julli ko du baax maanaam moom kenn du ko yàq faaw da nga wax baatub allahu akbar tey bu fekkee imaam da lay jiite da ngay bàyyi ba imaam wax ba jeexal nga doog a wax waaye bul àndandoog moom boo àndandoog moom sa julli yàqu imaam bu ne allahu yow nga daal di njëkk daane allahu akbar nga ne yaa ko njëkk a àggal sa julli day yàqu kon sa nopp bi déglul ba imaam ne akbar nga xam ne moom daaneel na wala bu dee da ngaa sori nga xaar ba imaam bañ kàbbar ba mu wóor na ne kàbbar na bay tam nga dégg muy tàmbalee jàng nga doog a wax ne allahu akbar booy sëlmal it noonu la bàyyil ba imaam sëlmal ba jeexal takk nga doog a sëlmal waaye ñenn ñi bu imaam dee sëlmal bu ne assalaamu surtout bu fekkee imaam ja daa yeex nga dégg mbooloo ñu bari daan asalaamaaleykum ma jeex te sax duñu wax asalaamaaleykum waaye salaamaaleykum lañuy wax te loolu day yàqu julli faaw baatub assalaamu aleykum ngay wax loolu danañ ko jàng ca farata ya insha allahu rabbi kon ba weneen yoon